sant leen pour que ñu def le sale boulot. Je pense que tey li gën a am solo mooy justice bi dina tranché parce que dañ ko bëggoon yóbbu lu ñuy wax tey flagrant délit lañ ko yóbbu parce que amul lenn lu ñu koy toppee loo xamante ne tey jar na instruction. pour man ñiy tudd ay Bah Diakhaté ay Wave ak ay Orange Money tey journaliste yi ku ci ubbiwoon seen Wave gis ci ay envoi loolu mooy mbir mi tey ñoom politiciens yi muy saagakat yi nekk féete côté Pastef bi ku fi ubbi sa Wave ñu fekk ci dara pour man aussi maa ngi wax enquêteur digg yi nañ def attention ñu bàyyi données yi ñuy jël di ko def ci la presse parce que c'est des données yoo xam ne ça doit rester secret. D'accord alors ñu ñëw tuuti ci li nga xam ne moo xew ci biir xeex bi fi amoon lan moo ko waral. waaw xeex bu fi amoon tension la dafa am ay tooñkat lañu. am un militant bu Pastef ñëw ci biir fekk ci biir ay nit taxaw depuis suba lekkuñu naanuñu taxaw nga ñëw provoqué leen saaga leen. nit nag boo ko fekkee saako loolu ci fekk yaa ko def sa bopp loolu mooy mbir mi. gisoon nañ ko keroog jour dig bi ngeen gisee peut-être ay journalistes yu bëri nekku ci woon on nous avait gazé mais loolu lu ko waral tamit benn waa Pastef moo ñu fa fekk saaga Pape Malick Ndour la même chose se répète aujourd'hui au tribunal mooy ñoom lan lu ñu xam mooy saaga lu ñu xam mooy xaste lu ñu xam mooy wax ju ñaaw loolu mooy topp nañu encore ba tribunal ñëw fekk ñu fii di ñu saaga ñun nag du ñu ne kenn bàyyi nañ rek jàll ku ñu saaga ku ñu xuri ñu gàjj la ku ñu joxoñ ñu damm sa baaraam loolu mooy mbir mi te c'est clair parce que nag fii lañ juddoo fii lañu màggee te ay ragal dëkku fi léegi nag dina ñibbi këram parce que deful dara parce que lii ay mbirum tappale la lii ay mbirum naxasaale la li ñu leen di sant mooy nañu wàññi dund bi lu ñu waxoon lu ñu leen di sant nañu fexe ndaw ñi liggéey li ñu leen di sant mooy nañu fexe paysans yi tey jot seen jiw parce que taw bi commencé na ba léegi jotaguñu seen jiw lu ñu leen di sant mooy tey nit ñi ku nekk tey lu fi Sénégal lu fi Macky Sall def ci kilomètre autoroute ñoom ñu fexe eggali ko BRT bi mu yem na Guédiawaye na fexe dem ba Kër Massar TER bi yem na Diamniadio yem na aéroport Diass na TER bi fexe dem ba Mbour dem ba yooyu leen def nañu fexe eggali projet yi ñu fi bàyyi mais nekk fi di tappale di wax ay assises de la justice yoo xam ne tegul fenn indi ay assassins yoo xam ne dañ leen di teg pour ñuy jàkkaarloo ak ay magistrats pour man du loolu du doxal réew léegi nag bu ñu bëggee jàmm ñun jàmm moo ñu gën a lu ne parce que nag on est des républiques tey on est des républicains te lu fi nekk yëpp jàpp nañu ñoo ko tabax te duñ ko toj duñ ko yàq mais nag duñu tere suñu liberté d'expression dinañ ko wax lu ñu xalaat dinañ ko wax te tamit lii terewul lenn loo xamante ne tey dina gën a gëm tey lii day gën a yokk suñu engagement day gën a yokk suñu taxawaay te dina gën a yokk suñu ancrage tey dans l'opposition parce que nag pour rappel à Ousmane Sonko ñun ñoo ko ay xale lañ moo ñu mag mais ñoo ko jiitu ci politique parce que nag on a fait 4 ans de l'opposition avec Abdoulaye Wade te Abdoulaye Wade yaakaar naa ne un fin politicien Abdoulaye Wade koo xamante ne tey xam lu mu doon def on s'est opposé dignement avec Abdoulaye Wade donc c'est pas avec ces amateurs là que un duo qui nous gouverne que dinañu ragal tey opposé ak ñoom te dinañ ko def dans les règles de l'art dinañ ko def parce que nag dinañ wax suñu xalaat le reste nag mooy ñu ngi woo tous les camarades républicains yoo xamante ñu ngi fii di woo l'opposition loolu laa bëggoon wax itam taxawaayu parti APR on dirait que yow rek yaa fi nekk où sont les autres ñi nga xam ne ay xam nga tey c'est au-delà de l'APR ça c'est le Sénégal aujourd'hui tey taxawaayu man mun naa ne taxawaayu APR taxawaayu ma tey jege naa ne Amadou Ba taxawaayu ma tey damaa taxawaale ndax doomu banlieue laa yëmbal laa dëkk ñu jàpp doomu Pikine yëmbal ak Pikine benn lañ loolu laa fi taxawal di sénégalais taxaw fi pour que Bah Diakhaté mën a ñibbi këram ay waajuram lañ ko ay waa këram lañ ko soxla tey Sénégal da ko soxla ndax il donnait des informations leneen li mooy xanaa colonel Kébé xanaa nekkul Sénégal lu ko teree ñëw porte plainte xanaa Ndiaga Seck nekkul Sénégal lu ko teree ñëw porte plainte pour man le dossier là c'est pas Ousmane Seck Sonko kese la ci tuddoon te bokk na ci fait amnistie mais pour man jàpp naa ne man de ku ma jiiñ góor jigéen doo fanaan dinaa la porter plainte man Omar Sow parce que góor dëgg laa donc ñooñu noonu ñu jiñ ko anañu lu tax porte ñu plainte pour man yaa anguille sous roche et ce débat d'homosexualité là dañ ko war a régler une bonne fois pour toutes mooy lan fii homosexuel waru fee doxantu góor jigéen waru fee am kër góor jigéen waru fee law parce que nag fii dëkk diine la dëkk Maam Limaamu Laay la dëkk Serigne Touba la dëkk Alaaji Malick Sy la dëkk jàngo bi la parce que tey aujourd'hui loolu mooy Sénégal ñun nag on va rester dans nos gardes et on va se battre on va se dresser contre le régime. Amadou Ba nee day jóge APR noo gisee da ngay ànd ak moom dem di jóge APR. li ma wax mooy li ma wax tey dinaa répondre li ma wax tey loolu taxumaa jóg mais je vais répondre parce que man nag lépp lu may def dama koy assumer man du ma laqatu ci ginnaaw kenn man je suis avec Amadou Ba. je suis avec les camarades yoo xam ne tey gëm nañ ne tey dañoo war a ànd suñu ànd ak Macky Sall peut-être dafa war a dakk loolu laa gëm léegi nag Amadou Ba day génn affaire ak du génn affaire c'est pas à moi de le dire mais man jàpp naa ne bu nekkoon man la lu mu daj affaire pendant 10 ans wala pendant 8 ans
bu nekkoon man la damay génn génn APR affaire da nga koy topp. damay ànd ak moom effectivement te maa ngi nekk le premier militant ànd ak moom. merci. alors Abdou ñu ngi lay nuyu depuis boobaak léegi gis nañ la ci pegg Bah Diakhaté lu mën di am yaa ngi génn di wax tey mu war a taxaw sa première impression bëgg a duggee ci biir ak itam naka nga gisee Bah Diakhaté. waaw j'espère que dama ne woon jërul woon muy taxaw sax kon tey foog naa ni bu taxawee day wàcce leen micro allez-y. xam ne bëggu jërul woon muy taxaw parce que daa am loo xam ne man jàpp naa ne fële la waroon a yem dig la waroon a yem dossier bi dig la waroon a yem ndax dossier boo xam ne dañoo jël ay vidéo yàgg bëgg ñu cee nax jël ko ne Bah Diakhaté lii la wax Ousmane Sonko premier ministre te vidéo yooyu date yi mu ngi nekk en 2022 en 2022 la vidéo yi nekk ñu ñëw bëggoon ñu ci nax far ñu démontrer ne leen lii ay nax la ndax lii lu yàgg la ndaxte la ray nit ña ca bis ba la nga xam ne si moo génne ñoom ñi ñu jàppoon dugal leen ci kaso bi loolu moo yóbbaale vidéo yi bu dee nag dañoo voté une loi d'amnistie boo xam ne yow en tant que président boo ñëwee da nga ciy seppi yi la arrangé yi nga xam ne si yow loolu la arrangé nga ñëw di ko toppi nit loolu du jàll ñoo xam ne loolu jàllul ñu ne voilà dafa diviser fausse nouvelle léegi nag nouvelle yooyu mu diviser te mu nekk fausse ñoom dañoo amoon obligation leeral ñu yan nouvelle la wala nouvelle yi amul tur xam nga soo nee nouvelle yi mu diviser faux la da ngay démontrer ne lii faux la waaye division de fausse nouvelle yaakaar naa journaliste yi yëpp kenn mënu laa génneel ne la faux bi lii mooy faux bi li mu wax ci kër giñ biñ ne Jomaay da koo jaay Cheikh Diba mais bu dul dëgg na Jomaay yónnee nu mu tuddati sax na yónni agence judiciaire de l'État mu ñëw taxawal ko fii indi kayit yi wane ne Bah da ko sosal bu dee Ousmane Sonko daam lu mu ko waxal te du dëgg na yónnee avocat mu ñëw fii wane ne dafa sosal Ousmane waaye toog ci say bureau climatisé sànni pataas bu tàng procureur pour nga yaakaar ne moom procureur day jël pataas boobu di la ko lekkal du ko def moo tax mu indi ko flagrant délit parce que am na loo xam ne su ay nit jógee kalaame ba mu neex leen ñu ne leen léegi procureur sax moo autosaisir mel na dañ ko sànni pataas bi moo tax procureur ne leen kañ dem flagrant délit bu ñu demee flagrant délit ñun atte ko mu jeex parce que du ngeen ma saraxe dañ ko bëgg a saraxe bëgg ko jaxaseeg askan bi parce que am na loo xam ne bu dee Bah Diakhaté daf ko wax te vidéo bi ñu dégg Bah Diakhaté ay fee la ci nettali fee yi mu nettali nag bu dee du dëgg na ñëw contesté ko à la barre waaye duñ toog ci seen climatiseur yooyu uuf seen i jongoma ñëw taxaw fii di bëgg a saraxe jàmbur bi loolu du fi am de nañu ko atte Bah Diakhaté ñibbi këram ci nu mu gën a gaawee te dama leen wax baa ci biir duñ am jàmm ndax semaine bii xam na liñ daj te Bah ci biir kii bi mooy Ousmane Sonko tànkam dootu ko teg Europe yéen journalistes yi gëstu xam nañ li ma koy wax Ousmane Sonko bu tëjee Bah Diakhaté dootul dem Europe wala bu fa demee li dal Kabirou Mbodj moo koy dal yéen ñi xam Kabirou Mbodj nag xam ngeen li ko dal junj doy na borom xel ku ne xam na ne organisation féministe yi nekk Europe bokkut ak yi nekk Sénégal yii di dëngal musoor nga xam ne ay dóorkat lañ organisation féministe yi nekk Sénégal dañuy dunde jigéen ñi di taxawaalu di wut lu ñu am mais féministe yi nekk Europe ñoom dañuy xeexal jigéen bañ na ko laal fa muus mu jigéen sax laal fa góor a ko gën ay daan kon na ngeen xam ne bul defee fii Bah Diakhaté motion de censure mi ngi koy xaar assemblée bi ci topp Europe moom tànkam dootu ko fa teg wala bu ko fa tegee aéroport ba mu wàcc dañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi ndax dañooy xeex ak yelleefu jigéen te di leen annoncé nag le 1er juin góor jigéen yi ñoo aye te waa Pastef nee na dañ ci woote manifestation bàyyi leen ko xel ñëwal alors kilifa non non kii bàyyi kii moo xaaral nag danaa mu set kaay ni ñëwal ni